asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit di mbokki taalibe yi, comme ni ñu leen ko diggee woon, ñoo ngi nii ñëwaat ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Silkul Jawaahir ci xaajub ñaareel bi, muy wax lépp la aju ci mbiri barsàq. ba tey fi ñu tolloon ak yéen mbokk yi, Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na lii ab dog la ci génn ruux gi ci yaram bi. ñëw na ci xibaar ne ab jaam bu ak ruuxam di génn dañuy tëj aw làmmiñam lu mat ñeenti malaaka dugg fi moom. ku njëkk ki ne ko assalaamu aleyka, man maa féeti woon sa wërsëg, wër naa suuf sépp penko ak soowu, fekkuma fi lu toll ne benn tibb boo moom. malaakam ñaareel mi dugg ne ko assalaamu aleyka, man maa féeti woon sag naan, wër naa suuf sépp penko ak soowu, fekkuma fi lu toll ne benn góox ngir yow. malaakam ñetteel mi dugg ne ko assalaamu aleyka, man maa féete woon say nooy, wër naa suuf si penku ak soowu, fekkuma fi lu toll ne genn nooy ci say nooy. malaakam ñeenteel mi dugg ne ko assalaamu aleyka, man maa féete woon sa dégg, wër naa suuf si penku ak soowu, fekkuma fi lu toll ne wenn waxtu ci sa dund. bu ko defee ñaari malaaka yu tedd yiy bind jëfi door dugg si, kenn ki nekk fi ndeyjooram, ka ca des nekk fa càmmoñam. ki féeti ndeyjooram ne ko man maa féeti woon say yiw, ka ca des ne ko mën mii maa féeti woon say ñaawteef. boroom yiw yi daldi génne këyit wu weex tàll wan ko ko ne ko xoolal. mu xool ko daldi bég lool, kontaan lool di muñ. ka féeti ca wetu càmmoñam daldi génn moom it këyit wa mu yor, muy këyit wu ñuul kukku, ne ko xoolal. mu xool ko, bu ko xoolee nag aw ñaqam di siit, muy xool ci ndeyjooram ak ci càmmoñam ngir ragal la jàng la nekk ca këyit wa, nga xam ne ka nekk ca côté càmmoñam moom la yor. bu ñaari malaaka yi demee nag ci la malaakam deemi di door a dugg fi moom. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la muxtaara lahu loolu la ñu wax ne am na ñu ne malaakam deemi bu dikkalee ku tawat ngir rocc ak ruuxam, malaaka yërmande yi dañuy nekk ci wetu ndeyjooram, malaaka yi mbugal yi nekk ci wetu càmmoñam. am na ñoo xam ne nag dañuy xëcc seeni ruux bu baax, am na ñoo xam ne dañuy nocc seeni ruux ndànk, am na ñoo xam ne dañuy rocc seen ruux comme ak ni ngay reccantale ak gum. bu ruux gi jotee bori gi la ko malakul mawte di doog a jàpp. bu bokkee ci ñuñ taxe dañu koy woowee ci malaaka yërmande yi, bu bokkee ci ñuñ taxee di nag dañu koy woowee ci malaaka yi mbugal yi. malaaka yi alayhimu salaam bu ñu jàppee ruux gi yéeg ak moom jëm ca borom mbindeef. bu fekkee ci ñuñ taxe la bokk, sunu borom day wax delloo leen ko ci këram ba mu gis lay xew ci aw yaramam. malaaka yi wàcc ànd ak ruux gi, bu ñu ñëwee teg ko ci digg këram, muy gis ñiy jàq ci moom ak ñi dul jàq ci moom, waaye nag du mën a wax ndax am néew la. bu luy jàllee ñiy nettali am nañu ak wuute. am nañu wax ne ruux gi day dellu ci aw yaramam mu nekk ci biir bàmmeelam ni mu nekkee woon ci àdduna, ñu toogal ko laaj ko. am nañu ne ruux gi lañuy laaj, desul laaj yaram bi. am nañu ne it ruux gi day dugg ci yaram bi ba ci dënn bi. am na ñeneen ñu wax ne it ruux gi ci diggante yaram wi ak càngaay li lay nekk. al ashari yi wax na ko ci sajaratul yaqin. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu dellu ñu wax nee na aji dégg ci fiqhu ja rahimahullahu taala nee na ku bëgg a mucc ci mbëggalum bàmmeel nay taxoo ñeent tey moytu ñeent yi muy taxool ñoo di julli juróom ak saraxe ak jàng alquran ak di sàbbal lu bari. ñeent yi muy moytu ñoo di fen ak wor ak rambaaj ak taqal am saw ci yaramam. ñëw na ci waxi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka luy tegtale ne ñàkk a seetlu ci am saw day waral mbugalum bàmmeel. kon mbokk yi ngi meetu ko bu baax. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu dellu ñu wax ne na lii ab dog la ci tudd yi musle ci taxawaayu ëllëg yi. At-Tamimi yu andi na ci kitaabu Nuurayni ne bokk na ci yi musle ci sukuraat jàng suuratul Majiid, bokk na ci li musle ci mbugalum bàmmeel bëri looy sàbbal yàlla tabaaraka wa taala ak di jàng alquran ci am jàpp ak di saraxe
ak di taxoo julli juróom yii dañuy leeral bàmmeel di ko yaatal ba ca fa sa bët yam. ku jël ci suuf si kenn ci biir bàmmeel jàng ca inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon sotti ko ci biir bàmmeel ba desul mbugal borom bàmmeel boobu mukk. bokk na ci liy waral mbugalum bàmmeel ñàkk seetlu ci am saw comme ni mu ko waxoon sànq ak fen ak wor ak rambaaj. ku bàyyi yii ab bàmmeelam ab dër lay doon ci dëri àjjana ya te bu koy tànc du metti ci moom, day mel ne ndey ni muy tàppatale doomam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaana loxo maxtaar loxo nee na bokk na ci liy dimbali ci tontu ñaari malaaka yi di jàng suratul majid suratul mulki. bokk na ci liy musle ci jàq ëllëg di toog fi borom xam-xam yi di leen liggéeyal di leen sopp ak di dundal jàkka yi ak di gas teen yi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na bu ëllëgee ñaqu nit ki dana yegsi ci ab noppam. ñu ne ko lan mooy musle, mu ne dee leen bëf ci seen bëti woom ci kanamu boroom xam-xam yi. ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na jigéen ju xool kanamu boroom këram ngir sopp ko bu ëllëgee du jàq mukk. góor gu nekk ci keruk saraxam góor gu ci nekk ci keruk saraxam lay taaw. ku woddu ku rafle des na ko woddu yérey sooy bu ëllëgee. ku leel ko xiif des na ko leel ca meññati àjjana. ku may ndox ku mar des na ko màndal ca arraxeexul maxtuum ak ca dégg ba. ku amul julli dana ko doy ci yooyu yépp. ku jàng suratu takwiir téereem jëfam du ko gàcceel. ku jàng suratu linsixaar ab téereem du ko dikkal ci ginnaawam. ku ragal boroomam di su ko jox ab téereem ci càmmoñam. ku jàng suratul qaari'a sunu boroom diisal ay mandaxin. ku jàng suratul xaasiya sunu boroom jàpp ndal xisaabam. kon mbokk yi xam naa kon dañuy yam ak féeg yéen di leen jox dig daje di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf.